nee na ñett yi kenn du ci am ndam: yafal màgget, rooset mboob, tiital jàmbaar. nee na ñett yi kenn du ci am ndam. jiar kontaane jox cër mbokk àdduna, jiar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV kon mbokkum réew mi ci seen chaîne la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. di leen nuyu di leen ziar, mais balaa ngeen a sori rek ma leen di wax bàkk bi doolee jën ndox la, doolee saxaar raay la, doolee site internet seen YouTube abonnement la, aimer commentaire partager. la famille kon nekk leen ci yéen a ma gën a xam, day daw rek amul arrêt. waaw ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. ñu ñëw nag ci waxtaan ci actualité comme ni leen ko waxee, ci xolub Bougane bi la ñu bëgg a waxtaanee tey, parce que les gens m'interpellent beaucoup. loo wax ci xolub Bougane bi ak sorti wu wala communiqué wu le chef de l'opposition Amadou Ba, naka lañ ko jàngatee, ak tamit Bougane nag ñamu consort ñi ne day Ousmane Sonko dañ ko vaar parce que moom moo ne woon comme ñuy wax loolu rek waa kër ñàkk jàmm yi 2024 ñu soppi réew mi, 2024 ñu tàmbalee soppi réew mi wala 2024 ñu soppi réew mi. bu mu ci wax rek, bu dee ñu tàmbalee soppi réew mi la wax dinañ ko leeral, bu dee ñu soppi réew mi la wax dinañ ko leeral. léegi nag loolu laay boole ñu teg ko ci table bi leeral ko ba mu leer. Ousmane Sonko dafa ne Bougane yow ak Amadou Ba ak yéen ñi opposé, su dee gisoo leen réew mu soppeeku, su dee gisoo leen réew mu soppeeku, askanu Sénégal gis nañu réew mu soppeeku, te réew mu soppeeku boobu noonu askan wi ñoo koy jugé, te Ousmane mu sell mi mook son excellence wax nañ lu leer, kenn rek lañu am ku ñuy rendre compte, muy le peuple sénégalais. Peut-être vous n'êtes pas des Sénégalais. su ne le peuple sénégalais nag mooy askan wi, mooy góorgóorlu yi, mooy la plupart néew di doole yi, ñi nga xamante ni tey jii dañ daan wax rongoñu baadoola mooy siim cerey buur. ñooñu fi mu toll nii bu ngeen seetloo te amuk seetlu ci nguur gu bees gii, war ngeen a xam ni nguur gi nguuru baadoola yi, ñuñ doon woowee baadoola, ñuñ doon woowee néew di doole, ñuñ doon woowee góorgóorlu, ñooñu nguur gi boo xoolee seenu nguura, bu dee am ngeenuk seetlu. ndax bu ngeen xoolee bi mbir mi tàmbalee ba nguur gi tegoo ba tey, ñi ëpp ci ñuy yuuxu ñooñu lañ doon woowee borom daraja yi ci réew mi, daawuñu sax yuuxu. au contraire dañ daan ànd ak nguur di gëmm ci jafe-jafe le bas peuple, ci askan wi. mais boo xoolee commencé ko ci foncier bi, ay nit yu am tur ñu tuddee leen ay milliardaires wala ñu nekk ay boroomi koom ñoo jóg di yuuxu. nga ñëw ci wàllu impôt bi, boo gisee ñu tuddee boroomi koom ñoo jóg di yuuxu, waaye boobu ba tey askan wi ñu ëpp ci ñoom ñoo ngi am ay satisfaction par rapport ak jéego yi nga xamante ni nii nguur gi mu ngi koy teg. léegi nag li tax ma ni leen Ousmane Sonko kenn mënu koo vaar te du ngeen ko vaar, li mu waxoon ne 2024 ñu soppi réew mi wala 2024 ñu tàmbalee soppi réew mi, man sax damaa bëgg mu doon li ngeen bëgg mu wax, muy 2024 ma soppi réew mi soppeeku na. par exemple buñ demee ci wàllu justice, nga xam ni plié bu fondement, maanaam lu gënoon a soxal sénégalais yi, maanaam dafa amoon benn divorce wala fissure bu rëy entre la justice et le peuple, particulièrement peuple bi nga xam ne ñoo gën a néew doole. demoon nañ ba amatuñu yaakaar ci justice. soo bokkul ci nguur baa nga jege nguur, amoo yaakaar ci justice. réforme la njëkk a wax, woo nit ñi pour ñu waxtaanee naka la ñuy soppee doxalin wi ak xalaat wan la ñuy teg ba justice delluwaat askan wi ñeme ko, mu doon làqatukaayu askan. ndax li ko sama xarit Cheikh Bara Ndiaye di waxee, benn minute ci àdduna, benn minute buñ ko waxoon wala juróomi minute ñu ne bépp loi amatul, ku nekk na def lu ko neex, lépp luñ defaroon 100 ans mën na yàqu ci 5 minutes. kon loi justice mooy li fondamental ci am réew, te bi ñu ñëwee loolu lañ njëkk a song ne dañ koy defaraat. nga ni benn
boo musaana am tur ku néew doole bu la porter plainte wala nga bokk ci nguur kenn du la woo. exemple benn bu njëkk muy gorowu Macky Sall bi nga xam ni woo nañ ko ba mu fay ka mu yoreloon alalam. loolu ndax mus naa am man di gis naa ci jamonoy Ablaye Wade ba ci jamonoy Macky Sall nga bokk ci nguur wala sax nga jege président, ndax Macky Sall xam na ci dara bi mu nee doy auditer Karim Wade soi-disant audit lan ko dàq ci assemblée dàq ko PDS ba tey moo waral am njiitam. Adama Faye escroquer doomu sénégalais pendant peut-être est-ce que ëppul 2 ans ou 3 ans boobu magam mooy daagu ca pale ba mooy cuuraay pale ba bu néew di doole bi nga xamante ni moom la yoral xaalisam munul jot ci justice. bi nguur gu bees gi ñëwee dañu ko woo teg ko ci yoon mu fay ñu bàyyi ko mu ñibbi. réew mi soppeeku na wala soppeekuwul kon Ousmane du wax lu nuy dindi 2024 ñu soppi réew mi. nëga mi fii daaw 1000 et quelques doomu Sénégal ñu ngi ci biir kaso bi. tabaski daaw ku ko xool ak tabaski ren ni xolu sénégalais yi mel te meluñu ni xolu Bougane bi ni xolu néew di doole yi mel maanaam sens contraire la quoi. daaw xolu sénégalais yi ñoo meloon ni xolu Bougane bi ren nguur gu bees gi ñëw pour ñu wane ne Ousmane li mu wax kenn du ko dindi mooy 2024 ñu soppi réew mi ren xolu njublan yi nga xamante ni bii tey ñoo daan dëkk ci dundu askan wi seen xol yi tey ñoo tàng. kon boo xoolee ni mbir yi changé rek xolu Bougane bi léegi moo tàng ba mën a tàngal café Serigne Oustaz Thiep xolu askan bi sedd ba mel ni wala bu mbott. kon bu leen leen réew mi 2024 ñu soppi ko xam ngeen ni réew mi soppeeku na ndax Bougane Gueye ni xolam bi mel noonu la xolu askan bi meloon daaw bi ñuy barricade Ousmane Sonko di ko tooxal di kenn askan wi sonn. El Malick Ndiaye nag ñëw tëmbal acte bi mu posé wane ne Sénégal soppeeku na ndax bi Sénégal de Sénégal ba léegi acte bi nga xam ne moom la le ministre El Malick Ndiaye mu sell mi teg ci soulager jafe-jafe askan bi loolu mu ngi doog a am. kon nag 2024 ñu soppi réew mi du ay lépp dafa nekk dëgg. réew mi soppeeku na beneen xarkanam bi réew mi dafa soppeeku. ñëwaguma nag ci côté yaxanal dundu askan wi bi ngeen ne dafa tuuti maa ngi rek ci wàllu justice ak wàllum yoon ak yoonal ak xolu askan wi ni mu tàngee woon ak xolu askan wi ni mu seddee jamono jii ni ñuy sentiree seeni njiit ni ñu leen jegee di wàcc ci terrain bi di leen fa fekk. nga ñëw xool li xew camp pénal pendant des années ay détenus dañu nekk ci ay kaso kenn du leen fuuy te fuuy nekk lu mënta ñàkk ci détenu nga gis ay détenus yoon yor ay portable sabre indien yépp tey bi ñu falee pénitencier bi nga xamante ni musuñoo nekk ñoom jiitu kaso yi ay gendarme lañ ko doon jox tey bi ñu falee pénitencier dafa ñëw jël courage am à 2 mains jaral ko mu jàkkaarloog détenu yi ne leen loi bi mooy dañ leen di fouiller prison du kër kenn waru fi yor lenn lu ñuy tere doxalin woowu wane na ni réew mi soppeeku na. mooy wane ni la woon wonni na ba ci biir prison yi ñu ngi yëg ni réew mi soppeeku na. maa ngi dégg nag Abdou Karim Gueye muy dof lu naan waaw loo gisee lii frustration yi li ko gën a waral mooy Macky Diomaye lim maye ci grâce dafa tuuti 300 détenus te mayewul Korité mayewul 31 décembre la xooma mais kooku moom nañ ko off ba ci kanam. kon Bougane soppeeku réew mi moo tax sa xol bi mën a tàngal café ñu ñëw ci wàllu dund gi lu Macky Sall tëlee ba tax na loolu bokk na li tax askan wi suur ko jële ko fi mu tële ko pendant des années et des années ba muy sukuraat mën taw gëmul ni mën na noo wàññi dund gi ci dërëm mu jóge fi même pas 2 mois ñu wàññi dund gi ba askan wi di ko yëpp Bougane nga koy mettitlu ak di yërëm naan da ngay yërëm jaaykatu mburu yi
te lekkatu mburu yi ëpp jaaykatu mburu yi te lekkatu mburu yi ñoom nga bëgg ñu fal la lii moo tax doo am parrainage yow lekkatu mburu yi ñu sant Touré ak sant nangam ak nangam nga xam ne mburu lañ bëgg mu jaral leen lu ne ñu wàññil leen mburu bi nga waral leen léegi yow nga ni yow nañu bàyyi xel jaaykatu mburu yi léegi lekkatu jëndkatu mburu yi warul leen bàyyi xel Bougane Gueye maa ngi doon xam lan moo tax mu doo am parrainage parce que lu toll ni askan wi ni ñu sonnee ñu wàññil leen dund nga koy mettitlu loolu wax dëgg yàlla il faut nga nekk ku fu ku dof pour mën koo def kon Ousmane kenn mënu koo vaar waxoon na ni 2024 ñu soppi réew mi 2024 réew mi xool na beneen xar kanam ba nga dégg Mbaye mën a nduur fay naan Ousmane na nga xam ni ragalun la bu njëkk ñooñu ñoo daan xalam toog ci kaw donkaasi gi di def lu leen neex di wax lu leen neex di dëbbal nguur gi jafe-jafeem askan wi lu sonn du dee dem na ba seen télé yooyu da nga koy souffrir pour seetaan ko daawuñ ko sax seetaan tey jii ñoom ñooy xundaka mber ma jambal bu jaaree fee chef de l'opposition may mun a jaar fële Bougane jaar na le lii moo waral ne la réew mi soppeeku na ndax bu ngeen xoolee ñun néew di doole ñoo daan wër di jooy di dem walfu ñuy tàllal walfu kañ la lañ ko gëj a tàllal micro muy ay moso yu xonk walfu lañ daan dem di yuuxoo ko jooy di sonn tey jii yéen patron de presse yi ak yéen ñi nga xam ne yéenay borom daraja ci réew mi yéenay ñaxtu yéenay xuntu yéenay xundu yéenay yuuxu kon réew mi delloon nañ ko askan wi kon bu ñu nee 2024 Ousmane bu nee ay waxam jalu muus la bu nee 2024 ñu soppi réew mi lii ma leen wax ni yëpp bu dul réew mu soppeeku lan la te mënumaa jàpp lépp bor yi ñu fay baykat yi semence bi réew mu soppeeku fii lañ koy xoolee mooy ñëpp nangu ni kat njiit yu bees yi doxalin wi ñuy doxal wuute naag doxalin yu amoon te mu nekk doxalin bu positif bu askan bi doon xaar ba ci demuk Jomaay son excellence ca France dal ga mu dal ca ambassade ga loolu yëpp réew mu soppeeku la kon Ousmane bu nee réew mi 2024 ñu soppi ko ngeen ne da ngeen ko vaar 2024 réew mi soppeeku na ndax heure bii doon nañu wax ni diw de transhumain na diw lan lay def ba dellu fële Amadou Ba bu demee ba naan day opposé wu di dëggal naan day wane ni moom opposant la fii opposant amagu fi ay nihiliste laa fi gis parce que dañuy jaawale opposant ak nihiliste parce que buñ demee ba wàññi dund nga koy mettitlu yow doo opposant yow nihiliste nga mooy koo xamante ni nii dafa noonoo ba kii sax wax na ko dof yi kër dof yi seen émission boobu pilote avion bi njaay avion xale bu jigéen boobu di mel ni yaa ma gën a xam nee na Bougane Gueye Ousmane Sonko xamul ni noon bu noppi moo gën a bon xamul ni sa noon bu nee tekk da ngaa war a tiit moom nee na Bougane noonu Ousmane Sonko la moo tax Bougane ba mu génnee wax dëgg yàlla ku dëgg xolam ba wax dëgg yàlla xam nga ni ku mer mooy wax xam nga ni ku amul argument mooy wax xam nga ni noonu dëgg mooy wax te ñun nag dañ jàppoon ni Bougane dañ ko doon jiiñ naan noonu Ousmane Sonko la waaye du ko nangu waaye nag naar bu ndaw bi lu mu wax rek ca xayma ga lu ko déggee kon nag mën a waaxu xam réew mi moo ko gën bokk ci coow li xam li waral coow ko gën réew mi soppeeku na te dina gën a soppeeku ngelawalu gëneem la kanam la jëm ku mu naqari na nga tuxu Gambie ngi ñuy soriwul Adama Barrow ngi foofu di nelaw non dama lay wax ku mu naqari Gambie soriwul day daw amul arrêt soppeeku réew bi moom day daw amul arrêt baa doole yi dinañ yëg seen bopp ci réew mi néew di doole yi dinañ yëg seen bopp ci réew mi imaginer li ñu defal askan wi ci transport bi ku doon fay 25 000 ñu ne la kaay fay 9 000 nga dem julli ji Bougane Gueye di naqarlu loolu kooku nihiliste la lu opposant kon Amadou Ba nag yow moom li ma lay conseiller mooy nga fexe conquérir am fitu jàkkaarloog Macky Sall APR googu nga nekk nga jëm fa imposer sa bopp ba doon fa dara loolu laa lay ñaan yow nga jéem a doon APR gi nga bokk bi nga xam ne tey jii foofu nga bokk nga ni nga jëm fa doon dara ba pare balaa ngay jéem a doon dara ci kanamu askan wi yaa ngi wax waxu démocratie ak ay waxu liberté ak ay waxu kii barki Dembo Ndiaye Macky Sall di ray di tëj di toroxal di tirer à bout portant askan wi yaag Macky Sall ngeen ànd ne tout est rose fii kenn rayu fi kenn toroxaluñu kenn réew maa ngi dox askan waa ngi noyyi réew maa ngi nooy dund gaa ngi wàññeeku transport bi ñu ngi koy wàññi nit ñaa ngi gis seen bopp njiit yaa ngi dem ci askan wi di leen jege lépp mu ngi tout va bien nga ñuy wax waxu ay démocratie ak ay liberté ak ay lii ba mu ko waree wax waxoo ko kon du ngeen ay opposant matu leen opposant da ngeen na tuuti ci opposé ñii nee naa leen li ma leen wax loolu laa leen waxaat Pastef rek
képp moo mën a opposer boppam te ñooy opposer suñu bopp ndax buñ gisee lu ñu jaral critiquer ñun ñooy taxaw critiquer objectivement. parce que la Thomas Sankara waxoon, je le dis et je le répète, ñun duñu ay complexe, dañoo yàgg fal ay nit di leen mbaa yàlla barangal leen teg leen fu ñu eggul ba ñu beew. moo tax ñun ñi nga xam ne ñoo yor projet bi dañ koy aar ci biti ci lu nar a jóg ci biti ñëw ci projet bi yàqu ko, waaye dañ ko aar ci biir ba lépp loo xamante ni dérapage la nar a doon ci projet bi ñu taxaw dénoncer ko, ñu taxaw alerter ko. position boobu la ñuy taxawale. mooy un peuple conscient ne saurait confier la défense de sa patrie à un groupe de personnes, quelles que soient leurs compétences. Un peuple conscient prend eux-mêmes la défense de sa patrie. réew mu yeewu dinañ jébbale seen nguur, waaye duñ ko mbaa yàlla, duñ ko mbayangal, duñ ko sànni ci ay loxo yu mu mënti doon. ñooñu xam-xam buñ mënti am nañ leen jébbal nguur gi, waaye nañ leen saytu, nañ leen bàyyi xel. lii dafa leer. kon fii la ñu nekk, ñun fii la ñu nekk te fii la ñu bëgg askan bi yëpp nekk fi. mën a waaxu nag xam réew mee ko gën. yàlla dogal na ni lii la Ousmane Sonko digoon askan wi, muy changement systémique, changement ci poos yi, changement ci dund gi, changement ci doxalin yi nga xam ne daan na am, askan wi di ci sonn, askan bi di ci rus. loolu yëpp teggi nañu ko. jamono ji askan waa ngi kontaan, ñi gën a féete ci ñi daan wax baadoola ñu ngi bëgg, ñu ngi soulagé, c'est am yaakaar. waaye ñi nga xam ne ñoom lañ doon wax borom alal yi di leen wax ni ñoom ñooy opérateur économique yi, di leen ndekete ñoom ci ndoddu askan wi lañ daan dund, fi mu toll ni ñoom ñooy joon askan bi di kontaan. kon impôt du séeréer, tuddul jomaay, waaye fay la sant. yuuxu géeg xëpp géeg nee naa leen démb yëngu-yëngu géej yàqul nelaw yi jën. ñu ne ma lu tax loolu kon naa mbokkum réew mi mal leen parce que da caa juddu. Bougane Gueye, Amadou Ba yéeg Madiambal ak ñi si des, yëngu-yëngu géej yàqul nelaw yi jën ndax da caa juddu. coow ak yuuxu ak diaboliser, saaga ak a xaste ak a teg lu ñaaw mënul yëngal ñii. seet leen beneen méthode, dañ caa juddu xam ko. kon liñ leen di conseiller mooy ngeen nekk nit te fay seen impôt yi te xam ni la woon ni ndax ñett yi nag bàyyi fu moom laay tëjee. Baye Makhtar Seck mu Mboro moo ko doon wax, yàlla na ko yàlla fayal, yàlla na ko yàlla yërëm. nee na ñett yi kenn du ci am ndam: yafal màgget, rooset mboob, tiital jàmbaar. nee na ñett yi kenn du ci am ndam. waaw yéen nag bu mujj bi ngeen di def di jéem a tiital jàmbaar ku ràbb ba wér ci ku sell. ku am ñaari junni yoo may ku la neex. waxtaan waa ngi noonu, jaa ngeen jëf.